bisimilah barke borom Tuubaa ndongali Abdoulaye Seye dongab xasida yi bëgg maam Cheikh Fall taalif bi ñu ngi ko taalifoon ci Cheikh Moustapha al Karim bisimilah barke borom Tuubaa bisimilahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima bismillahi al karim ma way fi Moustapha al Karim ka xel ma yaa dëgg ba yéem ahlu hikam ñëpp la tiim bismillahi al karim ma way fi Moustapha al Karim ka xel ma yaa dëgg ba yéem ahlu hikam ñëpp la tiim moo njëkk a doon xalifa daam moo njëkk a wuuf Mbàkke ba ndaam Cheikh Moustapha ibnu Xadim bu fi yemoon sax mata yéem keroog ba sëñ bi ne meles ñibbi ci aljana ñu des la Cheikh Moustapha laxas taxaw ne Tuuba la nu jëm keroog ba sëñ bi ne meles ñibbi ci aljana ñu des la Cheikh Moustapha laxas taxaw ne Tuuba la nu jëm ba ñëpp jàqee la jugoon ba ñëpp tiitee la daloon jug jëfe nag la daam bëggoon te xaddamul lu yéema yéem budul kon ak demuk xadim ci géej gi ëllëg ñu sëngeem budul kon ak ñëwuk xadim ci dëkk bi ñëpp na xiim Cheikh Moustapha wàcc na moom mat na sëriñ te mat na doom budul kon ak ànd ak sagoom lëf dana xew lu jër sa ngéem Cheikh Moustapha mooy dëgg mbër moo amee fit moo amee ngor di tab bu wóor day maye kër cey ngëm nga ak fit wa mu am Cheikh Moustapha jàmbaar la woon ku am fulla ak fayda la woon Cheikh xam ni mii muñkat la woon cey maanu gaak dal ga mu am jumaa ji moo ko taxawal moo tee mu naax say new yaral jaa jëfe Mbàkke yaa defal Bamba bëggam nga am nga ndam moo indi raay ba moo jugal moo indi raay bi moo jugal jumaa ji def na ndigalal Bamba ña daa wax du sotal seen gàcce gaa ma mën ëlëm moo indi raay bi moo jugal jumaa ji def na ndigalal Bamba ña daa wax du sotal seen gàcce gaa ma mën ëlëm maam Lamp Fall ma yaa ngërëm ginnaaw xadim lum masa am foofu joxi Moustapha këram liikum doyul du néew na ngëm maam Lamp Fall ma yaa ngërëm ginnaaw xadim lum masa am foofu joxi Moustapha këram liikum doyul du néew na ngëm Cheikh Moustapha Bamba ko fal moo ko ne cas dal di ko sol te jox ko cër di ko xamal lëngu ko ràng koy ngërëm donn na waaja fa Madine donn xadim mi gën ko gën moo tax mu gën képp ku gën te ay ndamam kenn du ko xam man bàkk naa Cheikh Moustapha man tagg naa Cheikh Moustapha yow li nga am du fii du fa mbër mu ko am ñàkk nga kem man bàkk naa Cheikh Moustapha man tagg naa Cheikh Moustapha yow li nga am du fii du fa mbër mu ko am ñàkk nga kem ma julli nag ci Moustapha ki gën ci ñii ak ñette fa te ñaan ci barke Moustapha daara ju rëy ju fees ngërëm ibnu Sëriñ Mbàkke la doon way ay bayit ngir ka nga doon tey ñaan ci yow ak may gu duun ak barke ak xel mu ñu yéem salli ala abdissalaam wala ali wa sahbil kiram yal na borom bi dolli daam ak Moustapha lu ñëpp yéem salli ala abdissalaam wala ali wa sahbil kiram yal na borom bi dolli daam ak Moustapha lu ñëpp yéem sallallahu ala muhammadin jërëjëf borom Tuubaa